قد وجبا له لنا من خلاف بركة الذي الوجود والخدم قد وجبا له لنا من خدم سبحان ذي البهاء. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu gannaaw ba ñu ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ ko ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi dafa ñaanal suñu wasila suñu buntu ci Xaadim Rasul Serigne Moussa Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo borom Hibayil Xadim li nusrati diinil qawim samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru avril ngan gu rëy amoon na tey ji fi ci Njaareem ci teewaayu Serigne Salihu Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo Baye Fallu Serigne Moussa Mouhamad fële ca mbay tool ya dëkkub Serigne Talla Kane mi nga xam ni kenn wérantewul ak mbaaxam ak jàppam ci Serigne bi waaye pas-pasam ak pas-séefam man doon ko mboolem section Hibayil Xadim ci teewaayu Serigne Ibrahima Diaw mi yore kaddu Serigne bi Serigne Cheikh Mbacké Dieng Serigne Baye Ngouda Ndoye Serigne Ibrahima Thiam mboolem mag ñi nga xam ni rek ñi ngi ci biir section bi àndoon ak Serigne Salihu moom délégation bu rëy boo xam ni bàyyi ko woon na Touba rek ak si fii tey ci Njaareem ànd ak ñoom dem fële ca mbay tool ya incha allahu taala loolu rek lañ fas yéene ànd ak yéen tey ci seen jataay bi nga xam ni saa bu nekk rek ngeen ci ànd ak ñun te loolu lépp li ko wund rek sabab ko mooy sàmm ak taalibe ngir ak taalibe rek mooy lu am njëriñ loo xam ni bu ko nit ki jàppee rek dana ci jëriñu fii ci àdduna jëriñ ci ëllëg yawmal qiyaam kon nañu ànd rek teewlu itam ñëwug sëriñ bi ci bi mu ñàkk wàccee ci Njaareem ci kër Sëriñ Moussa Mouhamad ba dem accès mbay tool ya ba ni nga xamante itam waxtaan wi noonu la tëdd rek ci kàddu Sëriñ Ibrahima Thiam ci turu Serigne Talla Kane Serigne Ibrahima Diaw yëkkati kàddu ci turu Serigne bi ak mboolem njaboot gi incha allahu taala ñu bàyyi leen rek ak Serigne Mbacké Mar ci technique bi mu ànd ak yéen nag ci wan leen image yu am solo yooyu nga xam ne amoon na fële ca mbay tool kon bisimilah. wa taala xaadirul murid waalimul الفريد الله ربنا سميع وبشير ومتكلم وجاهد بالحضور لم يلو خطوه jërëjëf Serigne Touba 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 xaw sedd na di ñëw di fii fii seenu ab ligg seenu matériel bu dëgg waaye pas-pas ngay taal ak ñu àndal moo tax mu teew ndax bu ñu doon ba suba yi du tax mu yàqal ci fay jóge ndax gis na Baye Talla aw doxee nag sëñ Gouda mi jiite liggéey bi Njaareem ak sëñ Cheikh Mbacké wax nañ ko taxawaayam ci liggéeyu Hibayil Xadim bi waaye digg ak sëriñ bi jëf yi ciy jëf rawatina tool àllarba yi sëriñ bi gis na te kenn ku nekk na nga mel ñi nga àndal noonu la ñu mel ndax yow ak yow na doxal kullu unaasin bi imaamihim loolu alquran wax ëllëg yawmal qiyaam suñu borom njaboot bu nekk da leen di woon seen turu kilifa ëllëg yawmal qiyaam bu ñu demee njaboot di ànd ak sëñ Talla ci turu sëñ Talla leen sëriñ bi woo moo tax muy jàpp ni sëñ Talla mel noonu ngeen mel kon nag sëriñ bi nag mi leen di gën a sant ngeen gën a góorgóorlu ci digalu sëriñ bi sëñ Talla bi nee na bu leen ko xeeb ci buum bi bu leen ko xeeb ci at yi bu leen ko xeeb ci doole lii taxa mat déwén di gëm sëñ Tuubaa lépp lu ngi ci moom sëñ bi nag loolu na ngeen xam ni dara si kuut ci loolu li war na ci moom lépp a ngi ci moom ku jàpp li nga war a jàpp it la sëñ Tuubaa daan jox ñëpp ña ànd na ñu mel ni moom dana la ko jox sëñ bi nag loolu mu ngeen koy seeral di ngeen am ci yàqee ci wóor ci moom nam war a mel ak fam war a dem ak
ndax sëriñ bi moom amul lu ndigal ak Ahibahil Khadim ji ndax ñu dikkam ji loolu moo ko waral ñëw gi fi ñëw ndigal la fi andi woon ba tax sëñ Talla sàkku ñëw googu wëy kon bu leen fàtte sababu ñëw googu andil ndigal Baye Talla moo ko fi andi woon Baye Talla yi ñëwee ndigal ak ñi mu àndal moo tax bu sàkku ñëw gi wëy ba léegi kon sëriñ bi nag bu leen fàtte cosaan loolu ndax Sëriñ Tuubaa li mu wax mooy la murid bu nekk ñeenti melokaan yi tax nga doon am murid ginnaaw bëgg gi mooy wóyee ndigalu sëriñ bi saa bu sëriñ bi yëkkatee ndigal nañ def ci normal ñu bañ a la ko jamono ju naqari wala yitte yu bari nee na loolu ëllëg fañ nekkale dara du fa am solo ci yitte ci waxtu woo saan ko ci sëriñ bi wala sa alal xanaa kay da ngay wéy ñu teewoon li ma yor lépp ma def ko sëriñ bi loolu moo fa am kon nag ndigalu sëriñ bii di Ahibahil Khadim yi nusrati diinil xawim sëriñ bi nee na sant la sëriñ Talla ci taxawaayam waaye nee na di leen di gën a soññ yéen ba ndam yooyu yi Baye Talla ne ndax ci liggéey boobu ak ñi ko àndal tool arab yi taxawaay ci war a taxaw mu di ko def sëriñ bi leen di sant bu baax a baax ngeen gën a góorgóorlu ci loolu Baye Talla ñu kat xam na ni dara ñëru ko ñu ndigalu sëriñ dara ñëru ko ñu day rek ak Cheikh Moustapha bi kon yéen ñi ne ci dëkk bi ak yéen ñi nekk Dakar ak ñi nekk bitim réew di dégg sëriñ bi nee na ngeen gën a jàpp Baye Talla te gën a koo moy ci ndigal Ahibahil Khadim bi ndax loolu kat moo koy may li mu bëgg ci sëriñ bi te yéen li mu bëgg ci sëriñ bi da ngeen am li ngeen bëgg kon ñu ngi ñaan suñu borom nga xam ne mooy dimbale yàlla na leen dimbale ba li ngeen bëgg ci moom ngeen amee ko li ngeen ko bëgg ñu ngi ñaan suñu borom doole koo dimbale ba li bëgg ci yéen mu amee ko li ngeen ko bëgg maa ngi dégg lu ci dëgg ci man la waaye sëriñ bi lépp jub na sëñ Ibrahima Diaw moom la jox kàddu gi mu daaneel ko mottali liggéey yi sëriñ bi joxe bu ko defee ñu tàllal loxo sëriñ bi ñaanal balaa sëriñ bi yëkkati rek ñu ko sëriñ bi moo ko fàttali lu am solo mooy loolu ñu doon wax léegi ci Ahibahil Khadim yi nusrati diinil xawim ñu xam ne rek seen kàngam yëpp ànd nañu sëriñ bi ndax ni ma ko waxee sëñ Ngodo Ndoye moo jiite liggéey bi ay li ñëw après maa ngi jéggul kon si kàddu gi suñu dox si baax bismillahi mina shaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki taalibe yi fi daje ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ci njiitu Serigne Talla Kane Serigne baa ngi leen di nuyu muy Serigne Saliou Mbacke nii moom Serigne Mbacke Soxna Lo di jawriñu Serigne Moustapha Mohamed mu ñëw fi tey ci ndigalal Serigne Moustapha Mohamed àndal nag kilifa yi mu àndal muy waa section Ndiarème ci njiitul Serigne Ngodo Ndoye ak bureau bi yëpp su ma nee bureau moom kàngam yi daayira bi yëpp ñii ñuy teew Serigne Cheikh Mbacke Fall di seet Cheikh Ibrahima surtout maam Cheikh Ibrahima Fall ñii ñuy toog sëñ Kandé nga nee toog mu ànd ak moom bàyyi koo tay kon nga xam ne sëñ bi moom sëñ Moustapha Fall ji ñu nedde ñu ñëw itam fekk ci ni ko Talla Ibrahima waxee taalibe yi sëñ Talla yi ak dëkkandoo yi ak bokk yi ñëpp bokk nañ teew waaye sëñ Talla yi ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi fii ci tund bi nga xam ne suñu wootee ñooy àndandoo ñoo koy dajee bokk jëm ndigalal Cheikh Moustapha bi ñoom ñëpp ñu ngi teew sëñ Ibrahima Sarr mi nga xam ne su ma ko tuddee rek daanaka doy na mooy seen jëwriñ ñoom ñëpp mag fii itam te liggéey bi liggéey bu rëy boo xam ne ca daayira bu njëkk ba la ko tàmbalee woon ba tey Cheikh Moustapha taxawal Ahibahil Khadim mu ànd ko ñoom ñi ñëpp sama ndeyjoor nii ak ñeema jàkkaarloo ñi ci ëpp ñëpp ñu fi teew tey sëñ loolu nag li ko waral ñoom seen lépp day sëriñ bi rek lañ bëgg. amiin yaa rabbal aalamiin amiin
آمين يا رب آمين آمين يا رب آتي بسنة الرسول أدخلت نفسي وجميع أهلي. jërë ngeen jëf mbokk yi jotaay baa ngi noonu ak taalibe rek am solo pas-pas rek am solo mooy li nga xam ne boo ko amee rek nag kaaraange wër la mooy sax ci jëfe ndigal maytu itam lépp loo xam ne ak tere la sunu borom yàlla ñu musal ci mbalitum taalibe mbokk yi mbalitum taalibe mooy koo xam ne rek nag da ngaa mooy ndigal ndax da ngay wax ni ñaare ñi ne ci laa ngi politique yi naan diw dafa def faute politique noonu leen am rek ci pas-pas nit day am ñooñ faute ci pas-pas da leen di dal yàlla ci yàlla musal mooy ñoo xam ni texte ak règle yi nga xam ne Serigne Touba teg na ko ci yoon wi ngir jàpp wasila ak jëfandikoo ko ak aw ci ay ndigalam dañu koy may soo ko xasee may nag da ngay daal di wàcc rek raayub ngëneel raayub ndigal ngir ni kat képp koo xam ne tam dox na ba jàpp ne kilifa la dajeg yow tam ba jàpp ne am na waay na xam ne rek nag jàpp na ci concal kuy daw waaye nag gàncaxum seen rek la lu ñu bari bari te itam day mel ni rek la waaja waxoon ni jox nañ law nag nga bàyyi la gën a duuf ca nag wa jàpp ca butit ya kon loolu mooy képp koo xam ne rek ba na fi kilifa ma ku mën a doon ku nekk rek ku mu dëgmal bis jàppal ni mën na laa bàyyi ki jàpp te dootul bàyyi nag moo jara àndal ndax Cheikh Ibra Fall waxoon na Sëñ Tuubaa ni ko bàyyi ma sama ngor ak sama jom ngir yooyee ñaar mooy tax du ma rëcc du ma daw benn yoon du ma bàyyi tey du ma dem ba yëg nii war naa sant kenn ku dul yow kon yàlla sama suñu taalibe yàggal fi Sëriñ Moussa Mouhamad nu jàpp ci moom ni ko nacc téye ko itam ci téewnu woo xamante ni lépp ndigalam daañu ko am li nga xam ne jumtukaayam la mu fas yéene liggéeyal Xaadimu Rasuul muy Ahibaahil Xadiim li nusrati diinil xawim ko teg murid gi loolee képp koo xam ne ab taalibe rek nga loolee bëggal jëm ca waaye bëggal sëriñ bi nag fas yéene aw ci ay ndigalam ndax bëgg sëriñ bi mooy lu mu la sant rek nga bëgg ko ban jàpp ne loola la moom fekk loola moom la waaye ndigalu sëriñ bi la yàlla fi yàgg yànd ak wér sëriñ Talla Kane yàgg def ngan gi sëriñ Saliou tam suñu borom yàggal fanam yàgg guddal fanam dolli ak wéram ak mboolem ñi nga xam ne teewoon nañ tey ci ngan gi jox leen dig daje rek beneen yoon mbokk yi ci yeneen yi xëy na image ci yeneen i jotaay yàlla na jëngërëma sëriñ bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh